Eve Crazy Afaya mooy tontu bi nga xam ne tontu na ko Maggy après bi nga xamante ni Maggy def na gasta muy benn freestyle boo xamante ni daf koo génne avant muy génne mixtape ba bi tudd Seetu. Maggy nag am na benn interview bu mu def moom ak Mat Fedi vidéo muy expliqué ni gasta bi seetu la rek ku xool di nga ci gis sa bopp bàyyiwu ci kenn nee na ñëpp melomaan beeg rappeur beeg rappeuse beeg bàyyiwul kenn te it nee na gasta bi daf doon annoncé waale projet bi nga xamante ni daf ko doon war a génne comme ni ma ko waxee sànq muy mixé bi Seetu nee na Ecotrip la classe la pig la pel la mais moo tax Afaya bi nga xamante ni Eve Crazy ñëw na ak surprise tak bi nga xamante ni Maggy génn na projet bi muy mixé bi la ko rofal benn sound tuddee ko Afaya Eve ni ko debout assis jugal toogal comme ni ñu koy defee ci classe yi rek mu ne ko Eve mooy sa prof mu ne ko prof la si sa classroom foog sa pig yi et welcome in the classroom. Maggy bu ngeen fàttalikoo doon def ay classroom 1 2 mu ci doon featuring ak pas mal de rappeurs mu nekkoon idée bu nice parce que man ci laa ko xamee dem xool ko kan mooy Maggy après ci la découverte yu bëri ci moom. bi mu defee classe bi gisuñu kenn ku def réaction ci rab ci jigéen ñi wala ci góor ñi wala kenn non ñu bëri jàppoon nañu loolu da am moo tax Eve def surprise bi mu ne ko sa flow picc bi matul bit bi muuru koor xaw ma nag Maggy flow bi par rapport ak bu ngeen koy comparer moom ak Eva ndax Maggy flow picc la am wala amu ko mais moog Eve am nañ différence ci côté flow ndax Eve nee na ko sa yaay laa sa tante laa sa mag laa ci li may def te daf ko won ci son bi boo digloo son bi premièrement son bi forme xam nga bind mu tegoo ci beat bi lépp vraiment RAS te lu mu si gën a neex mooy commencement bi rendre hommage bi nga xam ne rendre na ko hommage ñi nga xam ne ñu ngi ci game bi ak ñi nga xam ne dañoo génn àdduna maa ngi ciy gis sama waa ji Doudou Diouf alias Platinum Beat yàlla na ko suñu borom xaare àjjana ak DJ Paul ak ñeneen loolu rek muy geste bu nice si commencement vidéo bi. mais Eva mu ni ko dama raar ni karawu bopp maam laay moo tax may rap ngay gis sa bopp jënd seetu ku xool di nga ci gis sa bopp. te Eve toogoon na presque ay 4 mois gëju loon génn nag ndax amoon na ñaari produit mu joxoon avant que ñu way déggaat ci classe bi nga xamante ni tontu na ko Maggy mu ni ko nilaar nga salopard nga rapport Asos nga. mais rapport Asos xam nga Maggy Africulture urbaine la ne ñoo koy jàppale gasa bi fin bi mu ngi koy wax muy ñi ko jàppale muy waa Africulture urbaine moo tax mu ni ko rapport Asos nga. ba pare ni ko nawle dafa fort pour dëkk biir bun foog ñu lay bindal sama big ci seen biir bun mooy route de bun dëkk la bun tamit yaa ma gën a xam mais en tout cas que di sal loolu kaay di wax naan que di sal fii moom tata Eve moom maanaam mere na booy bi et puis tamit ñi bindal Maggy bi nga ko yëgee moom xam naa ne moom ñoom tamit fay nañ ci perte parce que lii tamit neexuloo dégg de. mu ne ko dañ la yónni nag xaw ma nag ñu ko yónni mais Eve ne na ko yow dañ la yónni mu ne ko yan naa la yóbbal bu diis teg la si yoon yi peese sa main mais taxoo ko diis. mu ni ko kon man ngay diis mooy man ngay manquer de respect ba booy gént man ngay gis jox naa la ngay génn projet tàppeel ko 10 bits. aca gars yi seen réaction yéen tamit def leen seen commentaire ngeen analyse maanaam classe bi entre Eve Crazy ak Maggy ban moo si gën a jàll. Eve moo ko defal affaire wala Maggy. yéen ñi doog a dugg ci chaîne bi ngeen abonné te bu leen abonné pare bu leen fàtte ba seen cloche notification ba vidéo bon dugal ngeen mun ko am.